bisimilah barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu àndaat ak yéen ci liggéeyu sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim waa maktabatu Kanzul Muhtadin ñëwaat ngir leeral leen lenn ci téere yi sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. tey téere bi ñu leen indiloon nag mooy Fathul Xadim fii siratu Cheikhul Xadim ak Fathul Rahmaan Rahim fii siratu Cheikhul Xadim ak Fathul Xalim fii siratu Cheikhul Xadim muy ñetti téere yoo xam ne dañ leen a boole ci benn téere. ñetti téere yooyu nag téere bu ci nekk sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim mi ngi ko bind jëmale ko ci sëriñ Touba muy jàngale ci wàllum taarix ci siirab sëriñ bi. ñett yëpp nag ñoo bokk ci li ñuy wax waaye wayin yi daa wuute biir wayin yi nag dana si indi maanaam sëriñ bi ba mu gënee jamono ak wàllum njàngam ak tàmbalik tarbiyaam ak demut géej gi ak jégley sëriñ bi ak i kéemaanam ak nettali sëriñ bi ak ñibbisik sëriñ bi ak gànnaar ak ciyeen jolof ak jurbel ak làquk sëriñ bi nga xam ne loolu mooy dunduk sëriñ Touba xaadalahullahu maxtaaraloo ci zahir ci gàttal daal lépp loo xam ne newoon na ci téere sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana Irwa ul Nadim wala Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachiru loola sëriñ Alhaaji indi na ko ci olof tënk ko ci téere bi beneen bi si des it mooy waa kër sëriñ Touba yi nga xam ne xaadalahullahu maxtaaraloo murit bu ne war naa yittewoo xam leen mooy waa kër sëriñ bi ñu góor ñi ak ñi nga xam ne ñooy maanaam soxna yi ñëpp indi na leen ci biir di leen si ñaanalaale képp koo xam ne bëgg naa xam njabootu sëriñ bi bu jëlee téere yi seeni tur ñi ngi si biir dana leen daal di xam téere yi nag képp ku ko soxla mboolem maktab yi